xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdourahmane Sow di ñenn ci membre fondateur mouvement bi ñu dippee M24 yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne waa parti bii di Pastef seen slogan bu ñuy wax que ne don de soi pour la patrie du ak don de soi pour la patrie waaye don de soi pour soi-même la. c'est li ni mel kii di Abdourahmane Sow ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ nekkee ci opposition bi liñ daan xeex jëmale ko ci bundu xatal bi nga xam ne moom la leen président Macky Sall di doon bundu xatal te di daan bañ ñuy wax comme ni ñu war a waxee ci ëtt politique bi ba li ni mel daal di sabab ñu daal di ciy tëj ci ñoom lu tolloog 1000 détenus politiques ne loolee waa parti bii di Pastef di daan xeex ñoom ginnaaw bañ jotee ci bopp réew mi lu pire la ñuy amal. ndax ne luñ téye ko kay di Badara Gadiaga daal di koy xañ liberté ne lu pire loolee la Azoura Fall ak Kairé 221 daal di amal ci réew mi di Sénégal waaye tamit ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi ñoom ñoo yëkkati woon fii ay kàddu ñëpp daal di leen di dégg ñu daal di wax que ne fonds politique yi dañoo daal di xaram waaye ne ñooñee ginnaaw bañ accès ci bopp réew mi daal di nañuy reconduire fonds politique yooyee te ne lu leer ba am moom mooy que ne fonds politique yi dañ ko waroon a éliminer wala ñu daal di koy jël daal di koy dugal ci secteuru santé bi di secteur bu gën a tumuranke ci réew mii di Sénégal waaye tamit kii di Abdourahmane Sow daal di wéyal ne akub arrogance notoire lañ tàmbalee di dégg ci discours yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di tàmbalee amal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ku fi fàtte lu la fal bés lu ni mel moom ci wàllu boppam moom moo lay daal di folli. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.